ñi nga xamante ne ñoom waruñoo woor ci weeru koor bokk na ci xale boo xam ne majeurut xale boo xam ne majeurut kooku moom du woorut dara du ko ci fekk mun na jàng koor nag du nekk ne xaw na dëgër mun na commencé di jàng koor dégg nga du ooree benn fan noppalu nanga pour jàng koor waaw wala koo xamante ne xelam neexut maanaam koo xam ne ku ñu tuddee borom xel bu wëradi ku dof kooku koor waru ko waaw jigéen bu gis règle day dagg fan yi nga xamante ne ci lay gis règle du weeru koor bi jeexee mu fay wala jigéen boo xam ne dafa gis gësin deret gësin maanaam deret wasin moom itam dégg nga bés yooyu nga xamante ne deret boobu mu ngi génn du woor waaw kooku itam may nañ ko mu ñàkk oor ci bés yooyu waaye du weeru koor bu passé da koy fay dégg nga wax ci ku feebar dégg nga moom itam may nañ la nga ñàkk woor waaye doo wëree da ngay fay ku nekk ci tukki moom itam may nañ la nga ñàkk woor du nekk tukki bu gudd la du ëpp juróom-ñetti fukk kilomètre dégg nga wax ji du boobaa yow itam may nañ la nga ñàkk woor dégg nga wax ji waaye du weeru koor bu passé da nga koy fay dégg nga wax ji kon am na ñoo xamante ne may nañ la ñu ñàkk woor ndax feebar waaye nag feebar boo xamante ne docteur moo la xool ba na yow mi waroo woor du boobaa nag mun ngaa ñàkk woor parce que sa docteur sa médecin moo ne doo ooree du boobaa loru mun la ci fekk sa bakkan mun ko cee ñàkk wala jigéen boo xamante ne dafay nampal wala boo xam ne dafa ëmb ba diis dégg nga ba ëmb googu may ko mu mun a woor dégg nga ñooñu ñëpp may nañ leen ñu ñàkk woor waaye nag duñ demee ba weeru ko seen ngant loolu jeex dañ koy fay dof nag moom kooku moom yàlla topp ko dara parce que ànd ak xelam képp ko àndul sa xel rek yàlla toppul la dara dégg nga kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne inna allaha tabaraka wa taala farada siyama ramadana alaykum wa sananta lakum qiyamuhu faman saamu wa qaamuhu imanan wa ihtisaban xaraja min zunubihi ka yawmi waladatuhu umuhu rawahu ahmad wa nisaa'i radiyallahu anhuma naka yàlla mu kaw mi subhanahu wa taala yàlla mu barke mi te kawe faratal na ci yéen weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ma sunnaal ci jullit ñi naafila mu ne képp koo xamante ne woor nga weeru koor taxawee naafila yi ngir gëm yàlla ak rafetal dégg nga mu ne génn nga ci say bàkkaar comme bés bu nga juddu woon sa yaay dégg nga wax waaw képp koo xamante ne yaa ngi woor te gëm te rafet te gëm yàlla rek moo tax ngay woor yàlla rek moo tax ngay woor nga taxawee guddi yi di ko def di def ay naafila ngir rafetal ak gëm yàlla rek mu ne say bàkkaar set nga ci wecc ba mel ni bés bu nga juddoo woo sa yaay rek kon weeru koor ngi noonu ci particularité bi am ci importance bi am ci ngëneel lim am mooy dalay ragg ci say bàkkaar ba nga set wecc ku dem ba amatoo bàkkaar nag mooy sa kiraay dagg na da ngay dellu ci borom bi subhanahu wa taala dégg nga dal di nekk di moom mu nekk di yow dégg nga dara doot fa am lu moom wa an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man lam yada hawla zuri wal hamala bi fa laysa lillahi haajatu fi an yada taamuhu wa sarabuhu jëlee nañ ci abu hurayrata radiyallahu anhu mu jëlee ci yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ku bàyyiwut ci koor nag waxi caaxaan wala jëfi caaxaan mu ne amut ci borom moom benn tiyaaba lu dul xiif ak mar allahu akbar koo xam ne yaa ngi woor dégg nga waaye da ngay woor ci bëccëg yëpp yaa ngi caaxaan rek waaw yaa ngi caaxaan rek di fo rek dégg nga wax ji di fo rek du boobaa nag sa koor googu du lay jëriñ dara waaw dégg nga sa koor googu du lay jëriñ dara xiif ak mar rek nga ci am yal nañu ci yàlla musal oor ak nu mu méttee dégg nga wax ji mar ak nu mu méttee maanaam ñàkk a lekk nu mu méttee xiif nu mu méttee dégg nga wax ji nga ñàkk fayda ba yàqoo ndax ci jëfi caaxaan ak ay waxi caaxaan loolu nag du boobaa dëgg-dëgg kon sàggante dëgg-dëgg sàggante la yal na yàlla musuñ ci loolu wa an abu hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ilal juu
wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahra rawaahu ibnu maaja wa ahmad wal hakim jëlee nañ ci abi hurayrata mu jëlee ci yonente sallallahu alayhi wasallam mu ne bëri na ku woor te jëlewut ci koor nga lu dul xiif ak mar bëri na ku taxaw guddi di naafile te du jëlee ci naafilaam googu lu dul ñàkk nelaw allahu akbar waaw lu dul ñàkk nelaw lan moo waral loolu nag mooy waxi caaxaan yi ak jëfi caaxaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci bëccëgu weeru koor topp sketch yi dégg nga ñuy foye koor rek dégg nga topp comédien yi ñuy foye koor rek di foye diine l'islam di foye alxuraan di foye julli dégg nga wax di caakaayoo mag ñu baax ñi jàngi di reetaan loolu nit ñi rek topp loolu rek topp Facebook bi topp télévision bi di seetaan ay film yoo xam ne kenn xamul lan la loolu nag day yàq sa koor dégg nga nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kullu amalin ibn aadama yudaaf alxasanatu bi xasri amsaaliha ila sapi mi'ati dixfi bépp jëfi doomu aadama dañ koy ful benn bu baax ñu def ko fukk yu mel ni moom ba juróom benn téeméeri yoon kon dañ góorgóorlu ci yu baax yi doo defee benn bu baax ñu ful ko fukk yu baax ba juróom benn téeméeri yoon ci weeru koor allahu akbar kon góorgóorlu rek loo mun a ñàkk jàng alxuraan nekkee da ngay liifantu sax fexeel ba jàng bés su nekk jàng benn aaya bés bu nekk rek góorgóorlu ba jàng benn aaya du weer bi dee rek nga am fanweeri aaya waaw fanweeri aaya kon xoolal benn aaya boo jàng doo ci am nga am ci fukki yiw ñu ful ko ba juróom benn téeméer yu yoon nga dem ba weeru koor bi jeex rek loolu ñaata yiw yu bare la góorgóorlu ba jàng benn salaatu fatiha wala salaatu boo mën dégg nga góorgóorlu ba tudd yàlla xam nga tudd yàlla moom yomb na dégg nga tudd yàlla moom yomb na doo mënu jàng alxuraan mokkaloo salaatu fatiha dégg nga mokkaloo benn salaatu xanaa lu bon laa ilaaha illallaah moom mun nga ko tudd sama nga wala astaghfirullah xanaa loolu sax moom doo gàtt mën dara loolu war nga ko mën nga yendu ci dégg nga fekk sa bët fekk sa làmmeñ li ngay nekk ci jari jaami yàlla yi di wax di jëw di sos di rambaaj nga téye sa kurus di tudd astaghfirullah wala laa ilaaha illallaah dégg nga wala yaa latif journée bi yëpp moom moo ko gën dégg nga li ngay dem di seetaan yenn mbir yi ci télé yi wala ci téléphone bi yaa ngi dégg fexeel bay xool alxuraan sax alxuraan doo koy xool doon mën a ko jàng di ko xool rek dégg nga am nga ci yiw am nga ci tiyaab wala sax nga dem fi ñuy tafsir alxuraan nga toog fa wala yu ni mel noonu di déglu wala nga ubbi sa rajo doo ko ubbi ustaas yi rajo yëpp ñu ngi weer ko bi dañuy waare rek ñii di tafsir ñii di jàngale ci xam-xam yeneen ak yeneen ñu ngi jàngale rek kon war nga occuper sa temps bi ci yàlla waaye waroo ko occuper ci sa bakkan waaw dégg kon nag borom bi nee na benn jëf bu baax boo def mu ful ko fukk yu baax ba juróom benn téeméeri yoon dégg nga loolu yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam yonent bi moom moo wax loolu borom bi ne ilaa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi yaddu sahwatuhu wa taamuhu wa sarabuhu mi ajli yàlla mu ne bam des koor nag koor moom man maa ko moom maa koy fayal sama bopp ndax nit ki dafa bàyyi ay lekkam dafa bàyyi ay nit ki dafa bàyyi ay bànneexam ak i lekkam ak i naanam ngir man kon nag foofu moom yàlla dafa jël responsabilité am yàlla daa jël responsabilité am teel boppam koor ne nag koor moom maa koy fayal sama bopp képp ku oor ngir man te man rek tax nga oor maa lay fay nag waaye fekk yàlla du la yàlla fayee sa lépp baax kon nag yal na yàlla fay ñu dégg nga ndax suñu lépp baax dégg nga waaye nag ñu ngi koy wax ne ñun luñ bëgg mu fay ñu du lekk du naan rek donte baax na bëgg nañ ko du taaru àdduna rek donte baax na bëgg nañ ko waaye nañu fayee jëmmam ji ñun jëmmam ji rek lañ soxla te ku am yàlla am nga lépp ku ñàkk yàlla nag ñàkk nga lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne
inna lillahi azza wa jalla fi kulli laylatin min ramadan 600,000 xatihin min annaar iza kaana axiru laylatin axta allahu bi adadi man mada rawal baqaay Bayhaqi radiyallahu anhu moo solo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñeel na yàlla ak tedd ak màgg ci bépp guddi ci weeru koor dana jër juróom benn téeméeri junne doomu aadama gore leen ci safara yóbbu leen àjjan allahu akbar juróom benn téeméeri junne guddi weeru koor bu nekk yàlla dana tibb ca safara juróom benn téeméeri junne nit yoo xam ne safara lañ nekkoon mu yóbbu leen àjjan allahu akbar mu ne duñ demee ba bés bu mujj ba nag sa ñaar fukk fan ba ak juróom-ñeent ba wala fanweeri fan ba mu ne juróom benn téeméeri junne yooyu mu doon goreel dégg nga da koy multiplier fois 30 ak fanweeri fan yi la koy multiplier dal di leen goreel ci bés bu mujj ba allahu akbar yàlla bari na yërmande ci jaamam yi dëgg yàlla bari na yërmande ci jaamam yi allah ñu ngi koy sant di ko màggal dégg nga ci bëgg bi nga xamante ne bëgg na ko xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba di leen toppatoo noonu buur kenn koo xamante sax dégg nga loru nga wala leneen musiba dal na la saa su nekk rek mu ngi lay indil mbaax tegal la ko sa kanam ne la du nekkee ne yow tooñkat nga itam loo nekk tooñ jëfandiku doo tooñee ba pare jëfandiku lii dana fomp sa tooñ gi allahu akbar allah kon nag doomu aadama du duggee safara rek dafa gàttañlu dëgg gàttañlu dégg nga waaye dugg safara yombut dugg safara yombut yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne wa siyaamu junnatun wa iza kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yashab koor pakk la bi lay fekkal safara su daa kenn ci yéen dafa woor bum mooy yàlla te bum juum allahu akbar koor pakk mooy défense li lay défense comme ça tey mooy défense yooyu xeexkat yi di yor xarekat yi wala policiers yi gendarmerie da nga gis ñu yor benn affaire xam ne vert lay doon am jàppka ñu téy si comme dina sànne ay xeer wala yu mel noonu moom lañ koy baaree waaw moom lañ koy baaree loolu mooy pakk mu ne koor nag pakk la bi lay fekkal safara waaw koor pakk la bi lay fekkal safara allahu walaay dëgg la waaw kon nag nañ ci góorgóorlu dañ wax ji bu baax a baax nañ fexe ba buñ ci mooy yàlla waaw nañ ci fexe ba buñ ci juum nañ ci góorgóorlu bu baax a baax waaw te doo ci juumee sax yàlla indi def may na la ay mbir yu ngi koy woon a jàngee ba nga xamante ne du yàqu koor gi yàlla daal buur bu baax la wa an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qaal iza jaa ramadana futihat abwaabul jannati wa xuliqat abwaabun naar wa sufidat shayatin abu hurayrata solo na jëlee ci yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne waxtu bu weeru koor teroo danañ ubbi buntu àjjana yëpp mboolem buntu àjjana yi juróom-ñeenti buntu àjjana yëpp lañu ubbi ñu tëj mboolem buntu safara yi ñu jéng mboolem seytaan yi allahu akbar seytaan da moo sonal doomu aadama kon duñ ko jéngee kon lu doomu aadama defati ci mbon rek ci bakkanam la ko teg moom moo ko tey waaw ndax jéng nañ ko waaw ubbi nañ buntu safara yi ubbi nañ buntu àjjana yi loolu weeru koor rek moo ko am particularité boobu noonu waaw loolu weeru koor rek moom moo ko am kon nañ ci góorgóorlu ñu màng ci lu bëree ci ay yiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li saa'imi farxataani farxatu xend fitrihi wa farxatu xend liqaa'i rabbihi woorkat yi am na ñaari mbégte bi ñuy dog maanaam mbégte duñ dogee ak mbégte duñ dajeek seen borom xam nga ab njóobeen boo xamante ne wala siyeen boo xamante ne wala daraame boo xam ne oor na ba ngoon jot lépp lu xelam nekkoon ci ba mu ooree ci bëccëg bi lekk bu xelam nekkoon rek dana ko ut dégg nga teg la lekk yi teg la naan bu xelam nekk ci lu neex rek mu ut ko teg ndax du dogee rek yaa ngi dégg mun cee xewlu ba biiru fees dal ba sax du tala julli timis loolu siyeen yi ak jóobee daraame yi ñoom noonu la ñuy def moo tax yonent bi mu ne koor woorkat bi am na ñaari mbégte benn mbégte bi moo duy dog xam nga moom doo oore ba timis di waaye jot nga gis nag jant bi commencé na sëgg dégg nga wax ji naaji sàmm dal di génn
mooy jant bu xonq boobu noonu mu ko ba jant bi commencé di zone noonu di xonq jëm zone xam ne mu ngi sosi xam ne ci mooy naaji sàmm ci la sàmm yi sàmm saa su gisee loolu rek day dal di ñibsi nag xam ne guddi mu ngi bëgg a jot timis ngi bëgg a waaj a jot biñ àggee foofu nag da ngay gis njóobeen yi ak daraame seen ñoom dañuy kontaan xam ne léegi ñu xewlu allahu akbar mu ne ñaareelu mbégte bi nag mooy doo dajeek sa borom du boobaa nag borom bi subhaanahu wa taala moo lay téel boppam fay la dégg nga dugal la ci ajjana yi nga xamante ne woorkat yi ñoom buntu ajjana yi nga xamante ne woorkat yi ñoom ñoo fay duggee dégg nga daal di nag jot say may kon nag weeru koor gi noonu ak yi ngëneelam bari na lool bari na ay yiw lool nañ ci góorgóorlu fuglu ko waaw moo tax sa borom xam-xam yi dañuy wax naan weeru promotion la xam nga promotion du amee da nga ñu ne doo jëndee téeméer am junne wala nga jënd 1000 francs ñu la nga am ñaari junne waaw loolu promotion weeru koor nag noonu la doo ci defee benn bi yiw yàlla fulal la ko kem yaayam boobu moom yàlla lu amul lim kem yaayam ga rek moom yàlla allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne wala xaluufu fami saa'imi at yabu xen laay min riqil miski xeetu gémmiñ aji woor moo gën a neex fa yàlla xeetu lekkalum boobu ñuy wax misk xam nga nit du ooree gémmiñam di am xet waaw mu ne xet boobu nag li muy naqari ci nit ñi yëpp ba koo waxal sa jàkkaarloo waxal sax mu fàtte ba kanam ndax xet bu naqari nee na xet boobu noonu la neexee yàlla allahu akbar loolu koor rek ko am waaw koor rek ko am du nekkul weeru koor dañ naa la demal nga socc ji wala nga dem boros ci sa gémmiñ ji loolu lañ lay wax waaw yonent bi sax nee na du ma bañ doon sonal sama xeet bi dinaa li wax ne bala ñuy julli wala bala ñuy jàpp nañ socc ba pare waaw nañ dinaa farataal ci ñoom socc du ma bañ doon sonal sama xeet bi dinaa farataal ci ñoom socc mu ne waaye nag bala ngeen di julli na ngeen socc bala ngeen di julli kon bala ngaa dem di jàpp pour julli na nga socc dégg nga doo soccee juróomi yoon ci journée bi sa gémmiñ dootu am xat dégg nga waaw waaye nag tubaab bi moom gën na ko yombal ndax indi na ay pâte dentifrice yoo xamante ne dégg nga doo xasee xëy nga daal di patu ngoon nga patu daal sa gémmiñ gi moom xet dootu ci nekk kon gën naa yomb wa qaala alayhi salaatu wassalaamu man aftara yawman min ramadana bila uzri lam yaxdihi siyaamu dëhri wa insaamu raawu tirmizi wa nisaa'i wa ibn maaja wa ibn huzaymatu mu ne yonent nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dagg benn bés ci weeru koor ci lu dul benn ngant dootoo ko mun a fay li des sa dund bi xadis bi ne xadis bu raglu la waaw xam nga dañ la wax ne du nekkee ne yow yaa tey dog gi dagg gi nga dagg ci weeru koor yaa or ba mu nekk nga dagg na oratuma sonn naa oratuma bàyyi yaa ko tey gis na du weeru koor bi jeexee bés boobu doo ko doon fay itam junne yoon wala jukkat du tax nga mun ko fay waaw du tax nga parce que bés boobu rëcc na rek rëcc na mënatoo ko fay de sa dund bi donte jàng nga ko itam da nga wax ji or nga ko parce que du nekkee ne benn bi yaa ko benn bés bi nga xam ne te yaa ko dagg tey ko dagg ko dégg nga du ko woor benn bés boobu rek weer nga ko war a fay waaye loo ko fay weer du tax itam nga fay ko mënatoo jot bés boobu weesu na rek rëcc na la kon nañ ci góorgóorlu ba buñ dagg suñ koor gi ndax bakkan rek waaw ndax fetteru rek yàlla ñu ci yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fa in saabahu ahadu aw qaatalu fal yaqul inni amdu saa'imu rawahu shaykhaani mu ne du la kenn saaga wala muy xuloo ak yow nanga ko wax ne man damaa woor waaw nanga ko wax ne man damaa woor waaw kon ku woor bul saaga bul xuloo waaw waan abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qaal iza asbaha ahadukum yawman saa'iman fala yarfus wala yaj'al fa in imru'u saatamuhu aw qaataluhu falyaqul inni saa'imu rawahu bukhari wa muslim
jëlee nañ ci Abu Hurayrata mu ne Buxaari ak Muslim mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Buxaari ak Muslim ñoom ñoo ko nettali mu ne waxtu bu ngeen xëyee kenn ci yéen jullit ñi di aji woor bul sëy ci bés ba waaw doo wooree bëccëg bi moom bu ci sëy bul jëfi jaaxil jëfi ku réer bu ko def dem ab nit ñëw na ci yow nag di la saaga wala muy xeex ak yow nanga ko wax ne man damaa woor waaw xam nga benn olof yi dañuy wax ne benn lam du kandang nit bi ñëwee di la saaga wala mu lay xas yow ne ko damaa woor rek yem ci bu ko tontu du waxee ba sonn dana dem yoonam waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man saama ramadaani imaanan waxti saaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa man qaama laylatul qadri imaanan waxti saaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi képp ku woor weeru koor ngir gëm yàlla te yàlla rek tax nga woor jéggal nañ la say bàkkaar yi nga jiitaloon dégg nga mu ne képp ku taxawal guddi leetu qadri maanaam màggal guddi leetu qadri ngir gëm yàlla moom itam yàlla jégal na la sa mboolem bàkkaar yi nga xamante ne jiitaloon nga ko weeru koor am na njëriñ particularité am nee naa la Alxuraan ci la wàcc muy njub ñeel ni muy tàggate doomu aadama bu yóbbu ko ci yàlla yépp jaar nañ fa waaye amaan na beneen particularité boo xam ne bu am importance la muy gudd gu màgg googu ñuy wax leetu qadri xayrul min alfi shahrin moo gën junney weer moo gën junney weer guddi googu nga màggal ko yàlla nangu la ko dégg nga wax ji tonawu nga ci sa lépp tonawu nga ci sa lépp kon boobu itam ci biir leetu qadri la nekk te wax naa ci njëlbeen wax ma ne ci guddi googu ci la Alxuraan wàcc loolu yëpp day màndargal na weeru koor weer bu am solo weer bu am importance ponk la boo xamante ne kenn waru ko caaxaan ndax ngëneel yi ci nekk moom moo bari yiw yi ci nekk moom moo bari weeri promotion la kon nañ ci xar suñ tànk tubéy dégg nga ngir jëfee ko ni ko borom bi bëggee waaye buñ ko jëfee rek ni ñu ko bëggee dégg nga parce que léegi nga gis ñoo xam ne or à la gala la ñuy def du ñëwee ci kër gi dañuy or waaye duñ génnee lekk ba suur naan ba màndi am na ñoo xam ne dañuy or ci biti duñ duggee seen biir nekk ubbi seen frigo lekk ba suur naan ba màndi génne damaa war di deedeelu loolu yëpp gis nañ ko fi am na dégg nga wax ji am na ñoo xam ne ci bëti nit ñi rek la ñuy woor waaye nag duñ or te yàlla rek tax képp koo xamante ne nag yàlla nattu na la ba munoo woor nga xam ne yàlla may na la nga dog ngir ëllëg doo wëree wala nekkee feebar wala tukkale yu mel noonu dooy lekk nëbbatul nga lekk waaye bul na fàng nag toog ci digg nit ñi nag ñi woor di lekk di jaay man kat yàlla moo ma may nangam di jaay affaire tiitoon wala boog ngay majjublu dégg nga wax di fetterlu dégg nga nit ñi di woor nga togg sa añ teg di añ ñëpp di la gis teg sa ataay ci ko mbedd mi dina ataay nit ñaa ngi woor du boobaa nag tooñ nga yàlla tooñ nga jaam yàlla yi du la yàlla na too ba mënoo woor dooy lekk itam dugal sa bind nga lekk dégg nga wax ji kenn bu mu la xamal dara kon guddi leetu qadri itam guddi la boo xamante ne bu am solo la ci biir weeru koor la nekk dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeralut ko ndax waxoon na saabe ne dinaa leen ko leeralal duñ dajee ci suba sax nee na am ñaari saaba yu doon jotee moo tax fitna baaxut mu ne ci la ko fàtte waaye nag mu ne leen ko natt ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ya dégg nga wax ji wala boog dafa wax ne na ngeen ko natt ca fukk yu mujj ya ca bés yu tool ya loolu la wax ca fukk yu mujj ya ca bés yu tool ya am ñu wax ne ci borom xam-xam yi ñu ne guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la borom xam-xam yi ñoom ñoo wax loolu am na ci ñenn sax ci borom xam-xam yi nee nañ guddik ñaar fukki fan la am na ñu ko ci màggal am na ñu wax sax nee na ci fukk yu njëkk yi la waaye daal yoon to wax ne ci fukk yi mujj ya ca bés yu tool ya na ngeen seet foofu leetu qadri ngeen daldi ko fa màggale gars yi calculer nañ ko incha allah ci yeneen waxtaan danañ ko dugg rek moom nga xam ne ci leetu qadri kese ci la ñuy waxtaan mun koo leeralal ba mu leer parce que loolu rek moom itam dafay jël temps kon weeru koor ngi noonu di weer bu am solo weer boo xam ne daf lay jegal sa borom dana dem sax ba far la
ba nga xamante ne yow mi dégg nga dootoo nekk waaye yàlla rek moom mooy dal di nekk di jëf ci yow dégg nga ngay lekk te fekk lekkoo ngay naan te fekk naanoo ngay dégg nga jonjoo te fekk jonjoo nga samp ko te fekk sampoo ko ngay liggéey te fekk liggéeyoo fekk loolu yëpp yàlla moom moo ko def ci yow dégg nga te loolu weeru koor moom moo la ko may màng gi nga màng weeru koor moo la may ci yeneen weer yi nga mun a am loolu dégg nga maanaam yàlla dagg sa kiraay ba nga jokkaloo ak moom yàlla di jëfee ci yow na waaye doo ko teetu nag moom weeru koor dégg nga foofu nag li ma fay junj mooy weeru koor baatin dégg nga moom den la may loolu mooy foofu lañ lay tarbiya tarqee la teg la ci yoonu siraata mustaqim dégg nga kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax dégg nga kon laytu xadri ngi noonu ci la alxuraan wàcc muy njub ñeel ñu ne ci ba ci àjjuma la jibril wàcc alayhi salaam wax iqra ya muhammad moo tax am nañu wax ne laytu xadri ci bés àjjuma lay doon dañu wax waaye daal ak lu ci munti doon rek nañ xam ne ci biir weeru ko daal laytu xadri mu nga fa guddi la goo xamante ne xayrun min alfi shahr kon nañ ko fuglu nañ ci def suñu itte duñu defee yàlla dal nañuy dimbale ñu màngu waaye doo ko buggee nag dajeek moom comme xamuñ fan la fexeel guddi bu nekk rek nga màggal ko guddi bu nekk ci weeru koor màggal ko ci ay nawaafil ay jàng alxuraan ay tudd yàlla ay zikrullah dégg nga wax ji doo ko defee guddi weer bi yëpp da nga daje moom waaw kon bul na nga wor bëccëg bi waaye guddi gi itam na nga ko dundal ci jaamu yàlla ñu ngi gàttañlu ndax ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaa lépp luñ ci juum yàlla ñu ko yàlla jégal lépp lu ci baax yàlla yu ñeel ñu yàlla yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar yàlla yàlla jangal ñu suñuy rëcc-rëcc yàlla yàlla tekk ñu suñuy jéng-jéng yàlla leer ak yàlla fees suñ xol yi suñ jëmm yi yàlla kàtt nag yàlla nekk ci bañu mën a taxee julli farata yi ak nawaafil yi ak dundale yi yàlla def ci loxoy alal ju bari yoo xam ne dinañ mën a dundale ci weeru koor yi dégg nga wax ji dimbalante lu am solo la ci weeru koor ndax weer la boo xam ne dafa xaw a metti saati yi dafa xaw a bari waaye itam dégg nga jamono metti na waaye nag duñ dimbalantee rek dana oyof ci ñëpp yal na yàlla jàppale ñu jàppale mboolem jullit yal nañ ko yàgg def teewee mbooleem loo xamante ne yiwle bu ci def yal na yàlla ful ko kem yaam nga mboolem rëcc-rëcc bu ci def yal na yàlla jéggal ñu ko waaye itam duñu ko jéggalee sax mu far lu soppi ko muy ay yiw ñeel ñu wa ma zalika ala al-aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah